yonent bi daan na def daan na kaf waaw kaf ga gàddu sore waaye rekk dafay neex a neex ba léeg-léeg njaboot romb ko mu bëgg kaf ni ko yaa saaxibal udunayn wallaay ndeysaan ni ko yow borom ñaari nopp yi bu ko defee ñépp bëgg ñetti weer nit ñi dinañ ko am dégg nga lim ko wax ni ko yow borom ñaari nopp yi mel ni nit ki mësula am ñaari nopp waaw mel ni nit ki mësula am ñaari nopp te bu mu juddee ba léegi mi ngi ak ñaari nopp waaye keroog bi yonent bi tuddee ñaari nopp yi ci la ñuy soog a seetlu ni nit am na ñaari nopp yaa saaxibal udunayn wallaay ndeysaan moo tax ndeysaan aman ñang awa càmm ku neexoon la parce que naa dégg mu ni góor gi mënu leen a fay nit ñi wallaay ndeysaan ni ko koo xam ni lu mu def neex ne nit ñi mënu la fay nit ñi waaw ñu ngi toog fekk benn waaye dafa ñëw indi lu mat juróom-ñaari ëmb yu ndaw ndeke bu ne suufa ci ne waaw ñëw sukk ci kanamam ni ko waaw kii de dama ci ñaanloo saa baay mu ne waaw ñaan tabarkal fatiha bu jekk mu ni ko bi it saa ndey laa ci ñaanlu mu ne waaw tabarkal ñaan fatiha bu jekk mu ni kii it saa mag ji demoon àll te dellu si laa ci ñaan waaw tabarkal la ñaan fatiha bu jekk mu ni ko kii it dama ko bëggoon yóbbu ci tóokóor ba dal di fecc mu ñaan tabarkal la waaw kii it dama bëggoon suy ko ca daara ji mu ni ko waaw kay tabarkal la ñaan ba àggal mu ni koy ma tàllal loxo yi nga yeesal ma tàllal ni yii awa caam ni aman ñang awa caam ni lii de kenn mësu ko gis wallaay ndeysaan ba waaj ñu ñaanal ko ba mu jóg di dem nag mu ni góor gi mënu leen a fay nit ñi wallaay ndax lii kenn mësu ko gis bi mu koy waxee rek ñu seen waa ji di dellu si ndeke kàll ga dafa wat waaw ñu foral ko jox ko xamatul sax fu mu féete waaw waaye nit bu jubóog boppam léppam neex nit ñi waaw